Assalamu alaykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen chaîne Jamora TV ma bëgg na ngeen abonné ba cycloche bi ko defé émission bu ma defa ci rek ngeen man cey jot man ko sétal tay nak ñu ngi leen andi non nek jangoro thrombose venous amna thrombosite artérielle mais ñaar yëpp dina leen ko faram faati fi bu ko defé ku nek xam naka lay xew thrombose nak nek ben kayo de sang bo xamanteni moy nek ci bir veni wala ci artère budé ci veni la nek ñu tuddé ko thrombose veineuse budé ci artère la né mu tuddu thrombose artérielle donc lolu dina ci gëna yaatal bu ko défé ngeen mëna xam naka la fi jàngoro bi di tëddé cause yi nga xamanteni mom moy dal thrombose mu nek day exister plusieurs facteurs manam facteur yi koy andi dafa bari manam likoy waral waaw li waral nit di am thrombose dafa bari bi may ñëkke moy thrombose artérielle légui artère bobu nak bu dajalo ben boule direct là day fay téré sang bi di circuler donc bu ko défé nak mom moy andi li ñi nane les zones de l'artère sont abîmées manam da fay dem ba mujj gi artère bi pour dérèg bi di mëna jall fokk day commencé di ubbé manam day bu xam nga bu dara faté raccol dafa melni da nga jël raccol def ci ben bul légui bul bi nga def ci raccol naka lay def ba jall bu féké né bul raccol bul bobu dérèg téré na raccol bi jall donc bu féké raccol bi dafa am élastique comme dal comme sidit bi lu mel da fay ubbeku pour meuna permettre kayo bo mu jall donc pour ubbeku bobu tamit da fay wagnu élasticité bu ki bi artère donc là aussi ça pose problème day tax ba mujj gi artère bi da fay yaatu way bo xamanteni ni dérèg bi bu ñëwé rek da fay jall au lieu nak muy équilibrer dérèg bi wara jall mais da fay ñëw lu bari ñëw ak force té lool tamit baxul ci tanki baxul ci artère bi da fay yak artère bi ndax daf koy day dem ba da koy abîmer manam yak ko benen bi nek bu fekke artériosclérose la mu nek calcaire wala graisse bu bari bu fe bu nek ci bir artère bi donc téré dérèg de mu jall lolou tamit ya problème donc fofu tamit da fay day permettre artère bi mu jema xol nu meuna def ba kayo bobu jall donc nim koy defé moy da fay ubbeku donc bu ubbeko la da fay am tamit problème batay ben yoon bi la ak bima ñu ko wax donc lool tamit dañ ci bayyi xel té lé kayo yoyu ak agression yi likoy andi wax dëgg yalla suñu alimentation la ci ñuy lekk la donc dañ ci gëna bayyi xel xam li ñuy lekk lekk moins d'acidose manam ñu lekk lo xamanteni ni c'est moins acide lool tamit dafa bax ci wér bu yaram ndax wér bu yaram no nit gis ko bëggee am il faut mu nekk alkalin il faut nga nekk alkalin pour nga mën a am wér bu yaram mais bu fekkee ne tu n'es pas alkalin là boo amee boo donnee acidose parce que ñaari forme la am na acidose am na alkalin alkalin mooy ki nga xamante ni day xool alimentation ni mu koy lekkee pour mën a wér acidose nag mooy acide bu bari bu nekk ci yaram nit donc loolu tamit il faut ñu yaatal ko nit ñi mën ko xam ñu lekk moins d'acide mais nag il faut mu leer parce que li ñuy lekk yëpp tamit dafa am acide donc il faut nga mën a xam li ngay lekk par jour lan ngay war a lekk pour acide bi mën a wàññeeku mais mënoo koo teree bañ a lekk acide moom ñam bu am acide mënoo koo teree bañ a lekk mënoo ko bañ a lekk waaw du moins parce que alimentation bi ñu alimenté wu c' est riche en vitamine riche en minéraux ak yeneen donc yu ci bari dafay ànd ak acide par exemple pomme dafa am acide mayonnaise dafa am acide chocolat dafa am acide mbur bu weex bi ñu lekk lépp dafa baax lépp acidose dafa am acidose donc ñun ñuy mën a xam rek ñaata nga ci lekk au lieu nga lekk ci lu bari nga ci lekk lu ndaw là di nga mën a équilibrer sa rythme beneen bi nekk artériosclérose comme ni ma ko waxee nii mooy graisse bi nekk ci biir artère bi
ba téré ak téré bi mu liggéey liggéey donc bulu gression yi da fay téré sang mu circulé normal donc nek na lo xamanteni ni vraiment c'est à suivre mu nek lo xamanteni dañ ko wara moytu dañ ko wara bayyi xel xol ni ñu wara alimenté lek moy de graisse. Donc mayonnaise et chocolat et beurre bu bari yépp wañi ko daf ci bax hein et puis mew bu bari tamit dafa baxul donc yoy yépp dafa di xéet yo xamanteni ni day muju don acide pardon day muju don graisse et graisse bobu vraiment da fay sonal suñu organisme de graisse bu bari ba paré graisse bobu tamit day dem ba andil nit ki ay infarctus andil ko ay maladie ki accident vasculaire cérébral donc ñuy yëpp tamit il faut ñu wañi ko ak té en cause les substances toxiques mu nek soit pour les parois des artères soit pour la coagulation du sang tabac conception hormonale mu nek tabac mu danger la bañ ko utiliser mo gën waaw ndax yeneen yi comme soit bu fekké yoyu amna artérie sclérose amna il faut ñu jox nit ki lo xamanteni ni dina ko mëna dimbali pour dérèt bi bañ di way dérèt bi di gëna LAL di gëna ndoxé pour mëna jall ci artérie normal ndax bu fekké artère bi dafa am kayu dérèt bi tamit far la day am problème tamit lool tamit mëna andi thrombose bi ñu wax mais bu fekké né tamit nit ki dem nañ bañu xol la xamné sa dérèt da fay way ñu lay jox produit yo xamanteni mokoy may mu ndoxé bu ko défé mu mëna jall mu nek comme genre aspergique tamit baxna genre yoy bokoy jël tamit dafa bax day téré lolu di dal nit ki benen bi nek la thrombose veineuse nek elle peut être déclenchée par l'injection d'un médicament par voie intraveineuse mu nek lo xamanteni ay injection mën nako joxe comme piqûre hein mën nañ la piqûre fenn fofu def genre ki bron manam formé fa ben boule de rete mu nek lo xamanteni ni dina téré tamit artère mu liggéey benen bi nek un traumatisme une inflammation ou bien une injection bactérienne mu nek injection bo xamanteni biñ la koy defal dafa and ak ay bactéries lolu tamit da koy andi wala ay varices donc un cancer ou bien un contraceptif oral yoy yep man na nek tamit ay contraceptif oral ñu lay jox nga diko jël mu dem ba dérèt bi formé wu donc coagulé wu donc andil le problème bo xamanteni ni vraiment yalla rek mo ci dimbali donc benen bi nek tamit ñi nga xamanteni dañuy voyager donc di tok tok bu yak par exemple ñi voyager ba amerique là ils font 12 heures de temps mu nek lo xamanteni ni togaay bu yak bi def tamit daf koy waral parce que nit ki si toute fois mu ngi dox day may deretam doole pour mu meuna jall mu liggéey mais bo toge tok bu bari deret yi moy liggéeyal bokkom do ko dimbali là da fay da fay am choono donc lolu tamit fo ñu xam ko benen bi nek ay gaañu bien ben longue immobilisation manam lu bayyi nit ko mu teud teuraay bu yag kenn duko mobiliser donc kenn duko changer de position donc yoy yep tamit ay xet la yo xamanteni ni man na andi thrombose veineuse benen bi nek tamit position assise comme li ma wax répéter ou prolonger manam nga tok ben place rek tok do bouger do ki mu tok bi ak teud bi mo moyen ndax li ngay tok lu mu gëna prolonger teud bi tamit lu mu gëna manque immobilisation comme immobilisation lu mu gëna guddu rek gëna sonal nit ki tamit lool tamit vraiment c'est à voir nek na lo xamanteni ni da fay demander vraiment ñu saytu suñu yaram xol ba xam nañ ko mëna sonal benen bi nek symptôme yi nga xamanteni ni mom mo waral thrombose mu nek une thrombose veineuse au niveau des membres inférieurs se caractérise essentiellement par des manifestations cliniques suivantes mu nek lo xamanteni des douleurs de la zone où se situe la thrombose mu nek douleur ay métrique yo xamanteni ni nit ki da koy sentir fa thrombose ba nek mu nek tamit durcissement de la zone touchée mu nek zone bi nga xamanteni mo am thrombose bi da fay deugar perçu à la palpation mu nek lo xamne dang koy xam ci boko lambé
benen bi nek rougeur manam konk day am ay konk konk nit bu gaño fenn rek konk konk bi muy def nonu genre du konk nonu rougeur réchauffement de la thrombose est superficielle manam thrombose bi boko ligé saytu bo tégué sa wax ni da ngay gis mu xawa tang bu tangé place ba thrombose ba né non lay manifesté wo day tang benen bi nek coloration ou bleuâtre mu nek lo xamné da fay changer de couleur ba melni comme lu bleu manam gañu gañu ku metti non lay démé ci kaw der bi mu nek au niveau de la peau en cas de thrombose superficielle mu nek thrombo xamné thrombose superficielle non lay manifester wo da fay bleuâtre bolé ko day am coloration dans bleuâtre parfois formation d'un œdème mu nek bo xamanteni ni des fois day formé comme melni lu comme lu niwi lu sol ndox donc lolou lañu wax œdème parfois peau brillante des fois yaram bi da fay briller ba paré nak mu tendu nga xamné ni kon amna lu ci xew donc lepp rek do gis yaram bi mo la koy won benen bi nek les facteurs de risque mu nek tabagisme mu nek cigarette manam li nga xamanteni moy risque nit ki am thrombose tabac ci la bok cigarette obésité manam yaram bu bari ku am diabète fo mu moytu ko hypercholestérolémie tamit fo mu moytu ko xamni tini ni dafa am cholestérol émi manam dafa am ko xamni dafa am taux de cholestérol bu bari ak sédentarité yoy yep tamit insuffisance cardiaque fo mu moytu ko insuffisance cardiaque wa wax na ko contraceptif oraux manam comme ay pilule yi nga xamne dañuy jël pilule tamit fo ñu moytu certains cancers comme cancer du pancréas wala thorax ñu ko am tamit fo ñu moytu certaines interventions chirurgicales tamit yi nga xamne dañu am ay interventions chirurgicales tamit fo ñu moytu comme ay opérations chirurgicales wala yoyu fo ñu moytu donc certains médicaments corticoïdes mu nek yenn nit ñi nga xamne dañuy jël ay médicaments yu melni dafa am cortisone yoy tamit fo ñu moytu ak ñi nek ci traitement hormonal de substance de substitution mu nek ño xamanteni ni dañuy jël dañu am ay dañuy jël ay ils ont des traitements hormonal yo xamanteni dañ koy jël donc ñoo tamit fo ñu moytu ak ñi nga xamanteni circulation sanguine ralenti dañu am circulation sanguine ralenti manam ñi nga xamanteni ni sen circulation sanguine dafa yéex ni muy doxé ñun tamit fo ñu moytu ko mu nek mu tuddi ci latin stase veineuse ñu la tuddi ci latin donc trouble de la coagulation mu nek amna ño xamanteni tam dañu am trouble coagulation mu nek période de repos ou d'immobilisation prolongée mën na ko waral wala ay long voyage moy li ma wax sank rek benen bi nek prévention de la thrombose prévention de la thrombose nek manam ni ñuy def ko moytu thrombose bi pour bañ ko am moy li ñuy def prévenir ko mo tuddu prévention de la thrombose prévention des thromboses veineuses des membres inférieurs mu nek prévention thrombose bi nga xamanteni ni muy xewé ci tank yi moy membres inférieurs les plus fréquentes des phlébites mu nek pratiquer une activité physique manam di def sport di régulièrement di bouger donc porter de bas de contention si l'on a des varices ñi nga xamne dañu am varices fo ñu sol ay bas dafa melni ay kawas yu and ak élastique la yo xamanteni ni moy permettrait artérie ak veine ligue veine sax la wax di liguer di meuna pousser direct mu yéeg dem donc yoy tamit il faut nit ki out ko se faire opérer les varices mu nek lo xamanteni ni amna ñu xamne bu len varices su lené dañ fokk ñu opérer ko pour mën léne dimbali se faire opérer les varices ou bien éviter le surpoids manam yaram bu bari bu ma doon wax éviter la contraceptive orale manam bañu jël contraceptive yoy manam pilule il existe d'autres risques mu nek éviter les immobilisations prolongées manam di moytu teray bu yagg par exemple en cas de voyage en avion pratiquer des flexions extension des pieds mu nek lo xamanteni ni dafa jara baye xel bu nit ki di tukki
nga nek ci bir avion mu leena da nga wara da nga tok des heures da ngay tok ay heures do bouger donc lolou dafa bax tane di sol yenn kawasi moy yima done expliquer legui yi nga xamanteni moy dimbali nit ki dama ko fi amul mais suma ko fi amone dama ngi koy won mais defna dina out ci pochette vidéo bi dina fexé buma genné kawas yoy wal nañ ko comme ça ngeen xam wa ci pochette bi dina lañ ko ci def inshallah benen bi nek wow, éviter voyage pratiquer des flexions extension moy li ma do wax legui benen bi nek boire beaucoup d'eau manam nit ki fo ngay nan ndox bu bari pour éviter la déhydratation pour moytu ñak am ndox bu bari ci yaram nit ki porter les bas de contention moy ma wax sank le traitement par anti-agrégant anti-agrégant plaque terre comme l'aspirine peut être utile sur conseil du médecin benen bi moy nit ki man na dem gis médecin ba xam ndax dina ko prescrire aspirine pour dereb gi mëna circuler normalement manam baña far di loxé explorer et soigner les pieds avec des semelles orthopédiques wa ila tamit tanki nga yob ko ci orthopède mu wax la yan talon nga wara sol ak yan dal nga wara utiliser ñoy tamit da ci ba si nécessaire les pieds plats ou trop creux l'efficacité de la marche pour stimuler la circulation sanguine moy lima doon wax legui da ngay dem ci orthopède pour bindal la talon yi nga wara sol ak dal yi façon dal yi nga wara utiliser bo amé thrombose wala pour pas thrombose dal donc prévention des thromboses artérielles mu nek tamit lo xamanteni ni bo bañé am thrombose artérielle da ngay éviter surpoids bien soigner un diabète manam diabétique bi dafa wara soigner diabétam xamna ni diabète ken mënu ko soigner bu mu wér waye mën nga ko traiter nga top sa traitement donc pratiquer de l'exercice physique manger beaucoup de fruits et des légumes lolu chaque émission dama koy wax di lek légumes yu bari ak ay fruits dafa bax ci suñu yaram ay vitamines la yo xamne suñu yaram da koy laaj te fokk ñu jox ko donc ne pas fumer surtout baña tuk kuy tuk mom ta bo baña am thrombose fa nga arrêter waaw donc éviter la contraceptive orale moy yima do wax pilule yi jël katu pilule yi ñu éviter ko wala buñ koy jël tamit ñu dem ci médecin bi wala gynécologue buñ ñu expliquer leen ban médicament la ñuy jël pour bañ sen dara di way donc parce que pilule yi mën na ko andi tam mën na andi thrombose parce que mën na dem ba tay tax dereet gi di way donc da fay andi nit ki problème il existe d'autres risques on est pour éviter les personnes ayant déjà subi une thrombose artérielle de prendre le traitement médical préventif manam ñi nga xamanteni ni té ñoo mësona am thrombose artérielle pour éviter les mu dalat len il faut ñu def traitement donc lolu mom dafa leer traitement mom faut ñu def ko donc mu nekk lo xamanteni ni vraiment defena leer na di len wax ñen sax ci duñu sétane di len wax né am lañu émission vraiment chaque fois émission nga xamanteni ni dina len dina mëna jar nit ñi ñu leen ñen di defal ñen mën ko déglu mëna gëna xam naka ngeen ci mucc donc di len wax jëre ngeen jëf sax leen ci duñu sétane di len wax ñen aimé vidéo yi ngeen partager ko ngeen commenter ci vidéo surtout commenter ñi ngi duñu commenter dañuy sétane rek gën dédé du nonu tam té leen commenter jëlé sa temps nga bind touti wax né émission bi neex na la wala neexula wax dëgg yalla da ngeen ñu gëna motiver truc de motivation mo xamanteni da ngeen ñu motiver pour ñu xam né li ñu liggéey neex na leen di leen wax nak kenn dalu jàng jërë ngeen jëf.